أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير من يمم العافون ساحته سعيا وفوق متون الأينق الرسم. قدام الطريقة التجانية ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal, di rafetlu taxawaay yi, di rafetlu taaliqaat yeeg waxtaan yi am ci biir yëpp macha allah am na solo. xam naa ñu dellusiwaat rek ci suñ burdatul madih ci suñ juróom-benneelu bunt nga xamante ni ba léegi daanaka burdu moom yonent bi rek lay tagg, wante bii da cee tudd tedd ngay alquran te itam dafa bokk ci mujizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mi ngi ko tàmbalee ci daani wa wasfiya ayatin lahu zaharat zuhuru naaril qira laylan ala alami. nee na daani bàyyi ma man al imam al busiri wa wasfi ànd ak samak melal ayatin ay kéemaan yoo xam ne zaharat feeñ na lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alquran ji daf cee bokk. te feeñ gi nag daf cee feeñ goo xamante ni fu waay tollu man koo seen zuhura naaril qira comme feeñu safaraw berndeel dégg nga ala alamin bu nekk ci montagne laylan ci guddi. nee na daal wax ji may wax nii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nang ma ci bàyyi xel, waaye nang ma bàyyi ma continuer di ci waxtaan nag, ndax itam dafa nekk ay kéemaan yoo xamante ni kéemaan yu feeñ la. waaw te itam alquran da cee bokk feeñ goo xamante ni dafa feeñ comme ni nga xamante ni noonu la safaraw berndeel di feeñee ci guddi yi fekk ñankataal safarawa ca kaw montagne yo nga xamante ni fu waay tollu di ko mën a seen. ndax arab yi dañoo baaxoo woon ni nga xamante ni yàlla dafa defoon ñu am koom-koom te tabe, dañ daan xaar ba guddi ñu taal ca kaw nga xam ni lan lañ jublu ci taal bi mooy fu waay mën a toll boo réeree man faa ñëw laajte, wala boo tiitee boo ñëwee am sécurité, wala boo xiifee mën a ñëw ñu berndeel la. moo tax zuhura naaril qira feeñu safaraw berndeel laylan ci guddi ala alamin ci kaw montagne. nee na daal maa ngi lay melal ay kéemaan yoo xamante ni dafa feeñ, dégg nga feeñ goo xamante ni comme feeñu safaraw berndeel la yoo xamante ni dañ koo taal ci montagne guddi nga xam ni fu waay toolu di ko seen, te mooy alquran ji daf caa bokk. ndax fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazimi. su ko defee nag mu mel na dañ koo laaj ni ko nag waaw lii nga xamante ni yaa ngi koy melal ni dafa feeñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñ boo xamante ni dafa mel na feeñuk safaraw berndeel, kon léegi yow loo ciy wax? comme ñëpp gis nañ ko, loo ciy wax? kon kay mënoon nga bàyyi noonu rek. mu tontu ñu leen nag fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazim. mu ni fa durru wurusu durru de yazdaadu day dolleeku xusnan ak taar wa huwa te moom muntazimun mu nekk lu ñu nose, waaye wa laysa yanqusu qadran darajaam du wàññeeku gayra muntazim bu fekkente ni kon kenn nosewu ko. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de ni darajaam toll noonu la toll. waaye nag gis nga way bii nga xamante ni moom laa koy way, dama la koy mën a misaalal ni rek dafa mel na ab wurus rek nga jël ko nas ka muy caq. ndax am na ñoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na am boo ko wayee ci lañ koy gën a sopp, wala mën na am boo ko wayee ci lañ koy gën a gëstu. te li koy firndeel mi ngi nii ci burdu bi nii rek, burdu bi ñuy jàng nii ñu baree bare fi mu toll nii dañ ciy jéem a xam ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu weer wi feeñee nii rek nga gis burdu yi daal di tàmbali, ñëpp yitte woo xam ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te mën na am bu fekkonte ni woyuñ ko woon, mën na am na si ñoo xamante ni seen yitte du egg ci gëstu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag terewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na darajaam toll woon noonu la toll, wante nag boo ko nasee wurus, boo ko nasee def ko muy ab caq itam dana tax am ñoo xamante ni danañ ko gën a bëgg ci buñ ko bàyyi woon mu nekk wurus noonu rek te kon nasewu ko. am na itam ñu ne nag
lii mu wax faddur yazdaadu xusnan ci alquran la jëm nga xamante ni alquran moom dañ koo def comme def ko ay aaya def ko ay nuñ koy waxee ay ahzab def ko ay suwar dégg nga waaye buñ ko bàyyi woon itam mu nekk alquran kese du tee nam nekk woon noonu lay nekkee wante ni ñu ko rangé nii def ko mu rafet itam day tax mu gën a rafet waaw wante nag dafa mel ne firi bu njëkk bi moom moo gën a niru lu rafet waaw mu ne daal wurus boo ko nasul du tee xiima ba ca nekkoon dana ca nekk waaye boo ko nosee dina tax itam ñu gën koo bëgg mu ni nag kon fama tataawulu amalul madixi ila ma fihi min karamil axlaaqi wa chiyami mu ni fama tataawulu ana lan mooy bokk yu xamtiku amal yi samay mébét wala amalil madixi mébéti aji tagg ji ila ma jëm ci la nga xamante ni fihi nekk na ci yonante bi min karamil axlaaqi ci tedd ngay jikko wa chiyami ak jikko yu foor mu ni nit comme wóor na que ni mënul tagg yonante bi ba egg ca dayob yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon lan lay yuqamtiku ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te itam mënul egg fi nga xamante ni mooy daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënul jot ak dayoom ci tagg ndax loo wax rek am na loo ca bàyyi waaw kon nag di tiitaru ni maa taggee yonante bi nii daanaka jaru ko ndax loo ca mënti wax itam mënoo egg ci li nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci ay jikko yu baax waaw kay ida kanat ayatuhu sallallahu alayhi wa sallam la yudraku laha gaaya fa kayfa tasilu amalul madixina ila ma fi sallallahu alayhi wa sallam min istisqai makarim al axlaq wa chiyam allati jubila alayha waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënul jot ak dayam ci ak tagg nii rek kon da ngay def li nga man rek la ca des nga bàyyi ko mu ni ayatu xaqin min arrahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsuufi bil qidam nee na ayatu xaqin moom alquran jii de ay dëgg la dégg nga min arrahmani yu tukkee ci suñ borom waaye nee na muhdasatun luñ sos la ci wàccee giñ ko wàccee muhdasatun luñ sos la ci làkku arab bi ñu ko def muhdasatun luñu sos la ci téere yi nga xamante ni moom lañ ko def muhdasatun luñu sos la ci wax ji nga xamante ni moom lañ koy wax ak suñu lamiñ waaye qadimatun lu jiitu la ngir lan waxi yàlla la te yàlla la àndal qadimatun lu jiitu la ci maana sifatul mawsuufi muy melow ku ñu melal bil qidami ci ak jiitu alquran daal boo ko dee xool ci nii nga xamante ni moom lañ koy jàngee nii nga xamante ni moom lañ ko wàccee mën nañ ne lu ñu sos la wante nag su fekkente ni maanaam mi nga xamante ni mooy xadima te mooy waxi suñ borom la te suñ borom dafa nekk ku jiitu waaw suñ borom dafa nekk ku jiitu kon waxam dafa nekk ku jiitu kon nag ci maanaa alquran dafa nekk lu jiitu wante su fekkente ni ci li nga xamante ni moom lañ mën a dégg te mooy nii ñu koy gisee suñ bët ak di ko tiim di ko jàng lu ñu sos la muhaddasatul nee na sifatul mawsuufi muy melok aji melol muy melok aji meloo bil qadami ci ak jiitu waaw ayatu xaqin min arrahmani muhdathatun qadimatun sifatul mawsuufi bil qadami mu ni lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami nee na alquran ji lam taqtarin lënkaloowul bi zamanin ci jamono nga xamante ne dañ naan alquran ji moom jamono sàngam la bu paasee jeex na waaw alquran ci jamono yëpp la wa hiya moom tuxbiruna dafa ñuy xibaar anil maadi ci delluwaay ga muy yawmal qiyaamati wa an aadin ak aad wa an irami ak iram yooyu yëpp ay xabaayil yu jiitu woon lañ alquran daal lënkaloowul ci benn jamono waaye jamono yëpp la danañu waxal li nga xamante ni moo jiitu dinañu waxal li nga xamante ni moo ci lañ nekk dinañu waxal itam li nga xamante ni moom lay mujj waaw lam taqtarin lënkaloowul bi zaman ci jamono waxiye te moom alquran kat ay boog tuxbiruna ma nga ñuy xibaar anil maadi ca delluwaay bi muy alaxira wa an aadin ak aad wa an irami ak iram nee na daamat ladayna fa faqat kulla mujizatin min annabiyina is jaat walam tadumi nee na alquran daamat sax na ladayna fi ñun
fa faaqat mu tiim kulla mu'jizatin bépp kéemaan min annabiyina ci yonente yi is jamono ba nga xamante ni jaat ñëw na moom mu'jizaat yooyu walam tadumi te saxul nee na alquran ji kat dafa sax ci ñun waaw dafa sax ci ñun nekk itam di mu'jiza ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sax gi mooy ni mu wax woon ni lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna kon dafa sax di continuer waaye itam fa faqat kulla mu'jizatin tiim na bépp mu'jiza min annabiyina ci yonente yi nga xamante ne ñoo jiitu woon ndax yonente yi nga xamante ne dañoo jiitu woon seeni mu'jizaat dafa ñëw bi yonente yi demee yóbbaale ka fu ci nekk sa mu'jiza bi ngay dem da nga kaa yóbbaale waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu'jizaam bii di alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu'jizaam bii di alquran nag moom dafee sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem yóbbaale wu ko wulida muhammadun wa wulida maahu alhuda dégg nga wa maata muhammadun walam yamut maahu alhuda comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxe woon kon daamat la day naa sax na fi ñun fa faaqat mu tiim kulla mu'jizatin lépp kéemaan min annabiyina yoo xamante ne bàyyi ko nañ ci yonente yi te mu'jiza yooyu kat is ngir jaat ñëw nañ ñoom mu'jiza yooyu nga xamante ne dafa ñëwaloon yeneen yonente yi walam tadumi wante saxul mu ni muhakkamatun fama tubqiina min shubahin lizi shiqaqin wa ma tabghiina min xikami nee na aaya alquran yi de muhakkamatun yu ñu xereñe la fama tubqiina duñ bàyyi min shubahin ci benn lënt lizi shiqaqin ñeel boroomu ŋaayoo waaye wa ma tabghiina duñ sàkku itam min xakami ci benn atte nee na aaya alquran yi de dafa nekk aay yoo xamante ni aay yuñ xereñee la waaw te duñ bàyyi lenn lu lënt lu dul dañ koo leeral waaw duñ bàyyi lenn lu lënt ngir ki nga xamante ni day ŋaayoo ak alquran waaw koo xamante ni day jéem a contrante ak alquran dana indi lu leer naññ waaw te wa maa tabghiina aay itam duñ sàkku min xakamin ci beneen atte ñoom luñ atte dootul soxla keneen di ko atte ndax atte boo xamante ni atte bu leer naññ lay doon mu ni maa xuribat qattu illa aada min xarabin aada al aadi ilayha mulqiya salami mu ni maa xuribat aaya yooyu de masuñoo xeexe qattu mukk aada al aadi yi gën jaa noonuy noon ya dégg nga illa aada ndare dafa dellu min xarabin tukkee ca xare ba mulqiya salami di aji sànne ak jàmm ilayha jëm ci aaya yooyu mu ne aaya alquran yooyu lu nit noonoog alquran bis bu aaye jàkkaarloog yow fooy mujje da ngay mujje jébbalu rek waaw mujje jébbalu ànd ak moom te xamante ni moom mooy ki nga xamante ni mooy not maa xuribat masul xeex ak xattu mukk aadal aadi gën jaa noone ay noon yi illaa aada ndara du daa dellu min xarabin tukkee ca xeex ba dégg nga mulxiya salami muy aji sànni ji ak jébbalu ilayha jëm ci aaya alquran yooyu ndax aaya yooyu itam raddat balaagatuha da'wa mu'aaridiha raddal xuyóori yadal jaani anil xurami nee na aaya yooyu raddat delloo na balaagatuha ak jotalam da'wa mu'aaridiha woote yeey aji kontranteeg moom raddal xuyóori comme delloog fiiraakon ba yadal jaani loxog aji tooñ anil xurami wolif la nga xamante ni lu aram la wala lu terewu la nee na aaya ji daal balaaxa bi mu am jotal gi mu am delloo na képp koo xamante ni doon na contrante ak moom képp koo xamante ni jàpp nga ni mën nga def lu am lu mel ni alquran gis nga fa alquran jaar ak yow nga xamante ni noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala doon wax képp ku mën a indi lu mel ni alquran indi ko waaye ña ko doon jéem a indi itam fan lañ mujje delluwaat rek ñu mujj sax dañoo mujj sax nekk ñoo xamante ni kuy lépp ñoom ngay indi ku mel ne sa nga doon naan alfiil wa ma adraka mal fiil waaw nga xamante ni waxam du saf dara waaye alquran balaa xam dafa saf sàpp ak neex moo tax ni nga xamante ni ki nay wala boog ki fiir ñu bëgg laal dara ci li nga xamante ni moom moo ko moom nam lay delloo noonu la alquran delloowee leneen lu dul moom ngir ak balaa xam radda delloo na balaaxatuha ak jotalam moom alquran da'wa mu'aaridiha wooteeb aji safaanoog moom raddal xayoori comme delloog fiiraakon bi yadal jaani loxog aji tooñja anil xorami walif lu terawu la mu ni laha maanin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni wal qiyami nee na laha ñeel na ay alquran yooyu maanin ay maana
kamawjil bahri yu mel ni duusi géej fii madadin ci tëbb waaw dañoo am maanaa yu bare ci waaye wa fawqa jawharihi tiim na nag wurusu géej nag fil xusni ci rafetaay wal qiyami ak taar wala wal qiyami ak lan ak valeur waaw lahaa ñeel na ko moom aayay maanin ay maanaa kamawjil bahri yu mel ne duusi géej fii madadin ci tëbb waaw maani yu bare maani yu rafet waaye nag wa fawqa jawharihi tiim na wurusu géej nag fil xusni ci rafetaay wal qiyami ak itam valeur mu ni falaa tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu ala al iksaari bissaami mu ni falaa tuaddu deefut lim wala tuxsa deefut takk ajaibuha ay kéemaanam waaye wala tusaamu deesu la toggeef bissaami cig yokkat ala al iksaari ci sababu bareel ga nee na aaye alquran daal kenn mënu ko lim waaw kenn mënul lim itam ay kéemaanam waaye itam deesul kenn du ca toggoo ak tayel ngir lan ngir sababu jàng gu bare gi nga xamante ni moom nga koy jàng alquran maanaam nit du ko jàng ba tayel ci ngir lan sababu bare gi nga xamante ni moom la koy bareel nit lu mu gën di jàng alquran rek di gën a bëgg alquran moo tax alquran jàng ko di découragé moom boo mën a julli dana ko def moo tax falaa tuaddu deesut lim wala tuxsa deefut takk ajaibuha ay kéemaanam ya waaye wala tusaamu deefut togge bi sa ami ci yokkat alal iksaari ci sababu bareel ga mu ni qarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad dafirta bi hablillahi fa'tasimi nee na qarrat sedd na biha ca aaya yooyu aynu qaariha bëtub aji jàng ja wala xolub aji jàng ja fa qultu lahu ma ni ko kat laqad dafirta tuufu nga kon nag fa'tasim na nga jàpp bi hablillahi ci buumu yàlla bi waaw nee na alquran daal ku koy jàng sa xol di sell sa xol di sedd kooku de moom gañe nga kon nag na nga ca mooy bu baax a baax xam ni fa nga jàpp foofu la xarrat biha sedd na ci loolu sedd na ci aaye aynu qaariha xolub aji jàng ja fa qultu lahu manika laqad dafirta tuufu nga bi hablillahi ci buumu yàlla bi kon fa'tasimi na nga ca mooy mu ni in tatluha xiifatan min xarri naari lava atfatan xarra lava min wirdiha shabimi nee na in tatluha ndem jàng nga ko xiifatan ngir aji ragal min xarri naari lava ci tàngooru safaraw lava atfata fay nga de xarra lava tàngooru safaraw lava min wardiha ca ndoxam ma ashabimi ba di aji sedd mu ne daal alquran képp koo xamante ni da nga koy jàng ngir lan ngir ragal taruk tàngooru safara bu boobaa de jàng gën ko jàng de fay na safara wu tàng woowu ngir lan ngir aaye yo nga xamante ni dafa ànd ak ndox mu sedd waaw dafa mel na daal naaru lava lii nga xamante ni mooy alquran dafa nekk ndox mu sedd fu mu ko fekk rek da ko fay daal di jële waaw intat luha ndem jàng nga ko moom aaye yooyu xiifatan ngir ragal min xarri naari lazan ci tàngooru safaraw laza atfata xarra laza fay nga tàngooru safaraw laza min wirdiha ca ndoxam ma ashabimi ma di aji sedd nee na daal ka annaha al xawdu tabyaddu al wujuhu bihi min al usaati wa qad jaauhu kal xumami nee na ka annaha dafa mel ni aaya yooyu daal al xawdu mbalka la moo xam ne tabyaddu day weexe al wujuhu kanam yi bihi ci moom min al usaati bàyyi ko ci way moy yi wa qad jaauhu te dikke woon nañ mbalka ma kal xumami ñuul ba mel ni këriñ nee na daal boo ko dee misaal moom alquran ni nga xamante ni noonu lay faye safara boo ko dee xool itam moom alquran ni nga xamante ni dafay rammu nit boo xoolee moom alquran ni nga xamante ni day setal nit boo ko dee xool daal nee na li ma koy misaale dafay mel na ab déeg boo xamante ni day weexal kanam ñëw ci déeg sangu ci set wecc dégg nga te kat bañ fay ñëw kat waqat jaauhu ñi ngi ko ñëwee kal xumam mi ni ki këriñ ngir ñuulaay nee na alquran noonu lay setalee doomu aadama ka annaha dafa mel ni moom daal alxawdu mbalka la tabyaddu boo xam dana weexe alwujuhu kanam yi bii ci moom min al usaati tukkee ca way moy ya te kat waqat jaauhu dikke woon nañ ko kal xumam mi mel ni këriñ ngir lan ngir taq ay bàkkaar
nee na waka siraati wakal misaani maadilatan fal qistu fi gayriha linnaasi lam yaqum nee na waka siraati boo ko dee xool de dafa mel na siraat ci jub waaye wakal misaani boo ko dee xool itam dafa mel na màndaxe maadilatan ci maandu nee na fal qistu ak jub daal wala fal qistu ak maandu fi gayriha ci lu dul alquran lam yaqum du sax linnaasi ñeel nit ñi waaw nee na daal boo ko dee xool moom alquran dafa mel na siraat dégg nga boo ko dee xool moom alquran dafa mel na balance ci maandu waaw boo ko dee xool daal dafa mel na balance te itam buñ dee wax balance mooy misaan yi nga xamante ni mooy peesu jëfu doomu aadama yi du jàng mukk waaw ci jub rek la koy teg waaye itam siraat kenn du ci jaar di daanu te fekk ñàkk maandu siraat moo tax nga daanu ci déedéet kon siraat dafa jub balance dafa jub fal qistu jub nag fii gayri min gayriha si lul alquran lam yaqum du taxaw linnaas si nit ñi alquran rek mooy atte boo xamante ni atte bu jub la beneen atte bu dul alquran léeg-léeg mu daanu feneen waaw atte alquran rek mooy atte boo xamante ni mooy atte bi jub beneen bu dul moom mën na dëng mu ne nag laa taajaban li xasuudin raaxa yunkiruha tajahulan wa huwa aynul xaadiqil fahimi nee na laa taajaban bul yéemu mukk li xasuudin ci ak añaan goog raaxa dafa gont yunkiruha di weddi alquran tajahulan ngir réerlu waaw alquran moom weddi ko moom tajahul lay doon waaw tajahulan ngir réerlu te wa huwa moom kat aynul xaadiq mooy jëmmuk aji ñaw ji alfahimi ki nga xamante ni mooy aji dégg ji waaw alquran moom da nga gis koo xamante ni ku ñaw la ku dégg la waaye mu di ko weddi ndax lan añaan mooy tax rek wala lan réerlu wante du ñàkk matuk alquran moo tax mu ni koo gis muy weddi alquran daal jàppal ni dafa soxar rek waaye alquran moom neexu la weddi laa taajaban bul yéemu li xasuudin ci ak añaan raaxa gog gontu na yunkiruha di ko weddi wala raaxa gog mujj na yunkiruha di weddi alquran tajahulan ngir réerlu waxoote moom kat aynul xaasiqi mooy jëmmi aji ñaw ji moom mi koy weddi alfahimi ke di aji xam wante nag bu ko weddee xamal ni qad tunkirul aynu daw alchamsi min ramadin wa yunkirul fama taamal maa'i min saqami nee na qad tunkiru dana weddi sax nag al aynu bët daw alchamsi leerug jant bi min ramadin ngirug wànnent waaye wa yunkiru dana weddi itam alfamu gimin taamal maa'i cafkak ndox min saqami ngirug feebar nee na alquran nit dana ko weddi wante léeg-léeg ci moom lay doon waaye du ci alquran comme ni nga xamante ni jant bi nit dana ni leerul te fekk ci moom la waaye du ci jant bi waaye itam ñam nit dana weddi cafka ga ni lii saful nangam te fekk géminam moo am problème waaye du ci ñam wa niki noonu itam alquran noonu la mel képp ku koy weddi rek ci yow la waaye du ci alquran moo tax mu ni qad tunkiru dana weddi al aynu bët ndaw ash-shamsi leerug jant bi min ramadin ngir wànnent waaye wa yunkiru dana weddi alfamu gimin taamal maa yi cafkam ndox min saqami ngir ak raag bi kon xam naa loolu moo nekkoon buntub juróom-benneel bi nga xamante ni doon na wax ci sharaful qur'ani wa madhihi lu si leer rek ñu xam ni mi ngi bàyyi ko ci suñu borom lépp loo xamante ni lëndëm na ci itam ñu xam ni ci ñun ñii la su ko defee bu asaatise yi ñëwee rek indi si ay tawdihaat incha allah ñu delluwaat di jégaluwaat ñépp waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin